ma bokku ci talibé yoyu nga xamné nak dañoo gëm Serigne Touba té diko safo dëkk Touba tecc ma xamné Bassirou Diomaye Faye bokku na ci nonu Serigne Touba yi gëna mag ci aduna bi kon koku man xex ak mom dama war ndax awma lu gëna for Serigne Touba yaay fende yaay fende da ngay fende yaay fende légui Bassirou Diomaye Faye ba muy judd ñun ñepp xam nañ né ci ak mourid la judd waye dem leen ngeen gëssu lan mo andi problème am digganteem ak wayjuram wu góor te ngeen dem ngeen wax ma fan la Bassirou Diomaye Faye bokkon na ci yoon wi génn ci yoon wi bokkatul actuellement ci ñi nga xamné dañoo gëm wàllum tarixa yaay fende da ngay fende yaay fende mooy salafiste yi ci ñooñu la gën a jege ak ñi nga xam ne ñooy waa ibaadu yi kontur lool nag njabootu Serigne Touba yi musuma gis ci àdduna fu ñu ne màggalu Touba jot na ngeen gis Bassirou Diomaye Faye ci délégation yi mësul am te ku ko am rek andil la ko li ma wax man dama ne ku ko am nga xam ne Bassirou Diomaye Faye mi bëgg a jiite réew mi wala mi Sonko tànn te tànn jim ko tànn moom xam na ne li mu doon doxal procès wu Pastef mooy xeex këru diine yi ki nga xam ne moo gën a màgg ca ña koy xeex nag kooku la def candidat dama ne ngeen andil ma fenn foo xam ne màggal am na wala mag ñu baax ñi woote nañu wala fu Bassirou Diomaye Faye seetee benn xalif général ci réew mi mësul am ci àdduna kenn du ma andil preuve. Ele vai checar. Bassirou Diomaye boobu ñuy wax salafis man da ngay dem nga laaj sëñ Ibra bu ñaamar sëñ Ibra Mbakke kooku kenn du ko laaj kan mooy Bassirou Diomaye maag moom ànd nañ fa dem fa ay yoon ziyaare ji ko Cheikh Ndigal Sène jëwrinam bi nekk fii ñu koy wax sëñ Moussa Gueye dañ fay dem maag Bassirou lu du ay yoon dem ziyaare ji ko sëñ Modou Gueye bi nekk fii dañ fay dem gis nga église ba lépp lu fa xew ñu war ci participer Bassirou loxom kenn du ko fa jiitu kon Bassirou dafa fédéré ñëpp yaram boobu mu am dal boobu mu am maanaam fii la ko jëlee ci kër gi ndaxte kër gi lu mat fukki kër war naa mën a génnee ci kër gi gis ngeen terrasse bii ngeen gis bañ koy tabax frère am bi dafa newoon ne nañ ko def étage pour ñoom ñu mën a xëj ci biir mais moom dafa newoon ne loolu du fekk bakkanam parce que nee na maanaam soo tabaxee fii étage yow mën ngaa téye sa bët mais xele mën na faa teg te kër yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër amul benn kër bu ñu fi def étage fi mu ne nii yaa ngi gis escalier yi dañ koo def caabi di ko tëj pour xele mënu fa dafa yëg ba gis lu mu war te gis kon kooku dañ koo yaree ci kër gi maanaam tàggat ko doog koo bàyyi mu dem daje ki nga xamante ne mooy jëwriñu te président Ousmane Sonko. ndayam li du réew waay mais doon sénégalais moo metti ndayam man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara à part ñu nekk ci nguur gi yàlla bés bu dugalee safara ñii pauvre yi non ma xam ne injustice am na yomal xiyaam man yàlla gëm naa ni du dugal ñii safara quoi. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube tey moom du ma nuyoo quoi tey du ma nuyoo vraiment di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi gars yi like leen vidéo bi gars yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké moom mi nga xam ne moo yor biteel boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora macha allah mu ay ci lool day seet day ñaan day listixaar yaakaar naa ne xam ngeen ma ak moom gars yi man li ma bëgg a xam mooy yéen ñi nga xam ne jàng ngeen ay droit wala jàng ngeen constitution bu réew mi xam ngeen ni mi doxee ngeen leeral ma ndax constitution wu Sénégal daf ne boo nekkee salafiste doo bokk si kii doo mën a nekk président bu fekkee suñu constitution dafa wax loolu ngeen wax ma beneen bi stop mooy constitution bi ndax dafa wax ne da ngay bokk si tarixa murid wala tijaan wala xaadir wala lii pour nga mun a nekk président ñaari question yooyu laa amoon pour ñi nga xam ne wàllu droit maanaam dañ ci am spécialité lañ si xawma nañ koy wax noonu li si topp mooy yéen waa Benno Bokk Yaakaar fan yëpp yéen ngi ñu bëgg a fatt ak salafiste Diomaye Faye salafiste waa léegi d'accord Diomaye Faye salafiste la waa léegi ñun bëgg nañ léegi yow léegi lan mooy seen problème lan mooy ci seen yoon léegi yéen da ngeen a yaakaar ne réew mi da ngeen koo doon ci seeni maam wala ngeen doon ko ci seeni baay wala ngeen yaakaar ne réewum donnante la ba da ngeen war a toog ba doyal ngeen jox ka leen neex mu toog yéen yéenay nax seen bopp muñ leen gis ngeen yéen ñu gëm a di yàlla ku koy wër na leen jàpp yéen yéenay ñoo xam ne nguur gi jóge na ci seeni loxo yéen sentir ngeen ko yëg ngeen ko te xam ngeen ko mais gëmoo leen yàlla te ngeen a gëm yàlla
gëm leen yàlla. li ngeen di def nii mooy ñàkk ba pare di ñànk yéen jaan bi daf leen a romb ba noppi ngeen di dóor ngeen topp si watit bi xawma di dóor ni ko olof yi di waxee. nekk leen ay nit yéen waa Benno Bokk Yaakaar nekk leen ay nit Bassirou Diomaye Faye bu nekkee salafiste léegi moo tay waaw moo tay ñun bëgg nañ léegi yéen seen yoon nekku si seen kii seen candidat boobu nga xam ne saful xorom amul bay rek kenn xamu ko tojul fenn siiwul yéen lijjanti leen seen candidat boobu te ngeen wax ñu lu mu doon moom ngeen wax ñu moom ban tarixa la bokk ngeen wax ñu ban tarixa la bokk ak kan mooy sëriñam yéen loolu ba ngeen ma dama bëgg ngeen leeral ñu ko Bassirou Diomaye Faye mës na dem Touba mës na toog ak ay kilifa diine mës na lii sawaay ñun suñu yoon nekkul ci loolu quoi vraiment bu fekkee loolu mooy tax ñuy tànn njiitu réew fii gis nañ fi njiitu réew bu ñu tànn jox ko réewam muy dem ci kër kilifa diine yépp te lu ko kilifa diine yi digal mu lànk ne du ko def est-ce que kon dem ci kër kilifa diine yi am na sens kilifa diine yi am na benn njiitu réew boo xam ne day dem ci ñoom te luñ ko digal mu bañ def la ka saf yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët léegi où est le problème léegi ngeen bëgg ñu tànnaat kuy dem ci ñoom après pour critères yi ñu war a tànnee suñu président dañ ko war a xool ba xam mu ngi dem ci këru diine yi quoi bu fa dee dem te liñ koy digal du ko def amul chance kon mën na toog moom mu bañ a dem ci ñoom te ñu koy digal muy def ñu koy tere muy bàyyi moo ñu gënal ñun ndax gis nañ fi Léopold Sédar Senghor sëñ Fallou daan naka ñaan muy bàyyi gis nañ fi Abdou Diouf Serigne Saliou xawma sëñ Abdoulaye daan na ko ñaan muy maye Abdoulaye Wade Serigne Saliou Mbacké daan naka ñaan mu koy may ci baree bari ba ci moom Ibou Nafa mii bañ ko fi naree tëj dafa daw dem ci sëñ bi moo ñaan te sëñ Bara Fallelu moo wax ak Abdoulaye Wade ne ko bu mu ko tëj voilà après tey yéen ngeen ñëw kilifa diine bu leen ñaan ngeen bañ bu bëgg ñoo jaxase kilifa diine yi wala nee naa xam yéen ñu gën a dëkk ci dëkk bi wala ñun xamuñu lu xew yor nañ ay téléphones yu bari dañuy lire information fépp ci àdduna bi xam nañ li xew may leen ñu suñu jàmm ak Bassirou Diomaye Faye mi ngeen seex fan yi doo leen rut sax ana seen argument xanaa amoo leen programme seen candidat yi xanaa amul programme mu génn wax ak nit ñi wax lan mooy programme moom wala yéen ñi waxkat yi ngeen wax lan mooy seen programme fii ak 2028 xaw ma mais yéen waxoo leen ñu programme toppoo ñu Diomaye Faye nii ngeen di def nag ba créé waat fi beneen Sonko maanaam yéenay defal campagne waa Pastef yéen moom damaa yaakaar da ngeen di bëgg a dof quoi yéen wéroo leen amoo leen xel yéen fi doo leen wax ci seen candidat de au lieu que ngeen jël ko teg ko di wax ci moom lu baax di ko fësal mais da ngeen naan ko fa ñukku mu gën a waaye di nag xam nga moom kenn xamu ko tojul fenn yéen ngeen war ko jàppale di ko wane ci réseaux sociaux yi mais da ngeen ko fay bàyyi dem di wax ci candidat wu jàmbur di ko gën a defal promotion yéen est-ce que doo nekk ay nit ngeen yeewu tuuti yéen waa Benno Bokk Yaakaar ngeen yeewu leen 2012 ba léegi yéen a ngi nelaw fii ngeen jël Ousmane Sonko di ko campagnal tey ba mu wër àdduna bi ñëpp xam ko jëlati ngeen Diomaye Faye yéen a ngi koy defal promotion yéen balaa maa gëm ne bokkoo leen Pastef di ko nëbbu daf may jaaxal yéen ñii Macky Sall waxoo leen ko dëgg yéen da ngeen ànd ak moom di ko nax yéen Sonko ngeen di liggéeyal parce que lii ngeen di def ci liggéey bu rëy la bokk yéen di ngeen tax ku xamuloon Diomaye Faye dem jéem a dugg si net bi pour vérifier xakaram kan mooy Diomaye Faye parce que yéen da ngeen xëy suba bu ngoon di ko singali fan yi mais Diomaye Faye mi yaayam liggéey na nekk ci biir kaso bi di yëngal réew mi ay ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies te na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bëri macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yi ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee
ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw. bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alquran. ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ. macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacké borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. gars yi mu ngi noonu Serigne Saliou Mbacké borom njurul yaakaar naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko ci salle YouTube mi nga xam ne moom moo koy publicité maintenant léegi man ci ñi koy publicité laa bokk te xam ngeen ne man du ma ànd ak como du ma ànd ak dóorkat du ma ànd ak kuy naxe te salle YouTube xam ngeen ko ci YouTube bi mosoo leen ko gis ci lu ñàkk fayda yaakaar naa ne kon seen xel war naa dal ci ku ma leen présenté ngeen xam ne dama ko seggaat ko ba xam ne kii du koy dóore du koy naxe du koy teqel Serigne Saliou Mbacké borom njurul nag dafa yor benn fasu amik daal boo xam ne moom ci jëmmi boppam moo koy defar ci loxo boppam mais fépp fi nga xam ne am na fa ay cabine rek cabine yooyu teg na fa ay ndawam yoo xam ne ñoo koy liggéeyal waaye wàllu ñaan yeeg yenn seet yeeg li saxaar yeeg yooyu moom moo koy defaral ci jëmmi boppam cabine bi nekk fii Dakar la koy defee nag jël leen numéro yi yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci yeneen régions yi yéen ñi nekk Dakar numéro yaa ngi noonu jokkoo leen ak Serigne Saliou Mbacké borom njurul di ku doy waar lool nag lu ma leen wax takk leen ko téyel sama gars yi mais tamit duma wax ba pare te duma ci boole waa SSN logistique ñoom ñi nga xam ne ñoom laay àndal ci liggéey bi yow mi nga xam ne nga yor ay conteneur yu jógee Paris war a ñëw Sénégal boo jokkoo ak ñoom dinañ la ko indil ba Sénégal te doo ci am lu la naqari yow mi nekk Sénégal bëgg a yónnee ay bagages tamit Paris noonu boo jokkoo ak ñoom dinañ la ko yóbbul moom egg barigo bi 120 € la 1 kilo 6 € yomb na gaaw na neex na te say bagage du réer du yàqu melu ñu ne waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne duñu waxee lii tey suba dañuy wax lee gars yi affaire baa ngi noonu jël leen numéro téléphone yi